Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وغفر لي ولكم ولسائر المسلمين آمين. bokk julli di ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal aq te di leen balu aq day ñaan sunu borom mi jéggale mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali liñ fi baaxoo fàttali waxtu wu ne mooy di bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala lim nu digal ñu xam ko te di ko def lim nuy tere ñu xam ko te di ko sori te xam ne jëfe ndigalul yàlla mooy tax ñu mucc adduna ak alaxira mooy tax ñu texe adduna ak alaxira moytu tere suñ borom mooy tax ñu mucc ci adduna ak ci alaxira mooy tax ñu texe ci adduna ak ci alaxira. mbokk yi dañuy ànd ak waa réew mi mépp di tiisoo tiisu mag bi nga xam ne moo dal ci réew mi ci ay bis gi ñu génn muy ñooñu nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci accident boobu amoon. ñu ñaan sunu boroom mboolem ñetti ñàkk seen bakkan yàlla yërëm leen te jéggal leen mboolem ña ca ami gaañu gaañu suñ boroom saafaral leen seeni gaañu gaañu te wéral ko ñu delluwaat ci seeni njaboot. ñu ngi koy jaale waa réew mépp di ko jaale sunu bopp yàlla na yàlla yërëm te jéggal leen. waaye bokk yi suñu waxtaanu tey daanaka du sori foofu ndax sunu borom subhanahu wa taala daf noo defal ay xéwal yu bari yu màgg yoo xam ne lépp lu sunu dundu laaj rek suñu borom subhanahu wa taala daf ñu koy jàppandalal. suñu borom ci boppam xamal ñu ne lim leen jox ci ay xéewal kenn xamut nu mu toll kenn mënu koo takk te lépp lu seenu dundu laaj mu jàppandalal leen ko teg ko ci seen wet. wa aataakum min kulli ma saaltumu wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha lépp lu seenu dundu laaj rek suñu borom jàppandalal ñu ko muy xéewal yoo xam ne kenn xamut nu mu toll kenn mënu koo takk te kenn mënu koo wañ. mu bokk ci xéewal yooyu nag xeetu daaba ak daamar yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo di ci tuxu di jóge fii di dem fee te muy lu yàgg ak doomu aadama bi alquran di wàcc suñ borom mi ngi doon wax di lim ay fas daamar yoo xam ne nit ñi daan nañ ko jëfandikoo di tukki di aj di ci dox seen soxla mu tudd ca wal xayla wal bigaala wal xamiira li tarkabuha tudd ci ay fas ay berkelle ak i mbaam ne ngir ngeen koy war. waaye ni mu ko waxee léegi ci aaya bi ne wa aataakum min kulli ma saaltumu lépp lu seenu dundu laaj rek mu jàppandalal leen ko. doomu aadama tey ay yitteem ni mu baree li mu war a dox ni mu baree kenn ku ne xam ne ni bu bëggoon a sax ci di war fas ak mbaam di dox li muy dox kon adduna du ak si fii tey. waaye ni ko suñ borom binde ni mu ko waxee lépp lu seenu dundu laaj mu jàppandalal ñu ko moo waral aaya bi mu koy wax suñ borom wax ca ne wa yaxluqu ma la taalamu. tey jii day ña fekke woon bi aaya bii di wàcc ku leen ne woon daamar yu gaawe nii ci dox soxla mën naa am ñoom duñ ko woon xam duñ ko woon mën a gëm. waaye ginnaaw ma nag suñ borom ni mu ko waxee moom lépp lu suñu dund laaj rek mu jàppandalal ñu ko moo tax bi jamono demee ba laaj lu gaaw lu mën a dox soxla yi mu jàppandalal ñu doomu aadama mën a xalaat ba indi jumtukaay yu toxu yi nga xam ne moom la ñuy amee muy oto yeeg avion yeeg ya ci aju ak ba ci bato yi nga xam ne mooy daw ci géej gi. suñu borom bi mu waxee wa yaxluqu ma la taalamuun lu yaatu la foofu dem rek anam goo dugg mën nga faa fekk maanaam wax ji suñu yàlla di wax ne dana bind loo xam ne xamu leen ko. waaye ca ba mu koy wax moom mën nañoo wax ne comme ci aay bii muy limi ay daamar ci la ko waxe manees naa jàpp ne daamar yii xew tey bokk na ci li taxoon mu naan wa yaxluqu maa la taalamuun a jublu woon ci kon ña nga xam ne ñoo fekke woon bi aay bi wàcc ñoom xamuñu woon yii nga xam ne moo xew tey.
mu jumtukaay yoo xam ne mboolem yoon yi daf mel ne daf ñu ko taxañal noppal ñu ci lu baree bari lu sori woon mu jegeel ko lu jafe woon mu yombal ko suñu waxtu yu luñ naroon a def waxtu yu baree bari mu gàttal ko bañ def ca ay waxtu yu néew te loolu ñëpp gis nañ ko ñëpp xam nañ ko ndax ay at ci ginnaaw ku mësaan a bëgg dem Ndakaaru la nga fay def ci ay waxtu bokkut ak léegi boo bëggee dem Ndakaaru li nga fay def ci ay waxtu kon loolu jumtukaay la yoo xam ne suñu borom daf ñu koo tàggatalal ngir ñu man koy jëfandikoo ci di def lim nu sant maanaam di ko jaamu waaye di ko dimbandikoo itam ci sunu jëflante ak sunuy dox sunuy yitte muy kon xéewal yoo xam ne moo ñu ko defal ci mbaaxam akuk tedd nga am akuk tabeem muy xéewal yoo xam ne itam laaj na sant ko ci bu baax a baax sant ko ci te jëfandikoo ko ci anam gi nga xam ne noona lañ ko war a jëfandikoo bu boobaa dana doon ak xéewal yem ca te du jur leneen te yàlla it bu boobaa ak ndollan la ñu cay tegal ndax moo ñu waxoon ne bu ngeen sante ak xéewal ma dolli leen la in shakartum la azidannakum wax nañ fi lu bari ne mag ñi wax nañ ne ak xéewal saa boo ci sante sa borom xéewal gi sax ak yow waaye boo ci noppee sant itam xéewal ga mën naa tuxu dem feneen mbokk yi jëfandikoo aw yoon wala jëfandikoo li ñuy war ci yoon yi muy daamar yi te def ko ci anam gi nga ko war a defee te la ci jiitu mooy ngay dox ndànk di def ndànk yonent bi de sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne yàlla dana la defal ci def ndànk loo xam ne du la ko defal ci ak gaawtu akuk yàkkamti du la ko defal itam ci leneen lu dut def ndànk kon def ndànk moom lu lislaam santaane la lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam soññe la lu nit ku nekk war di taqoo ci mbiram yépp la waaye rawatina bu fekkee ne da ngaa yor lu mel ne daamar bu ñu waxee daamar nag lépp lu ñuy war rek la ko dalee ci fas ya suñ borom doon wax ba ci jumtukaay yi gën a xew tey lépp day dugg ci biir ku ci yor ab sareet itam jàppal ne lii ñuy wax ci nga bokk ku yor leneen ba ci boo fekkee ne fas wa ci boppam nga war sax na nga xam ne def ndànk gii yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne ku ko def yàlla dana la jox loo xam ne du la ko jox ci leneen du dul moom nga jàpp ne def ndànk googu lu la war la te def ndànk googu kat suñ borom mi ngi ci tagg aw nit woo xam ne ñoom dafa leen di tagg ci bu ñuy dox ak seen tànk dañuy def ndànk wa ibadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna di tagg aw jaamam lam leen njëkk a tagge mooy bu ñuy dox dañuy def ndànk dañuy dox dox bu dal boo xam ne duñ ca daal boole lu ca bokkut ndeem kay dox ak tànkam la ñuy tagg ci def ndànk yow mi yor lu am doole lu gaaw taxut ñuy wax yaa war a gën a teey yaa war a gën a def ndànk kon day baax ci képp ku yor jumtukaay yooyu nga xam bu baax ni nga ko war a jëfandikoo lam laaj ci ak teey akuk dal akuk def ndànk nga sàmmoonteeg moom bokk na ci itam li nit ki war a sàmmoonteel te loolu moom ci giirug dundam mooy li ñuy fàttali saa su nekk mooy sax ci ndigalul yàlla ci di ko jëf tey moytu ay tereem yàlla de moo ko waxal boppam wa man yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra koo xam ne yaa ngi jëf li la sa borom digal tey moytu lim lay tere mbir moo dugg suñu borom ak jàppandal la cay defal wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja kuy jëfe ndigalul boromam tey moytu ak tereem mbir mu mën a doon suñu borom dana ko ca wutal ab génnuwaay kon li nit ki war a sàlloo ab jullit li mu war a sàlloo waxtu wu nekk mooy fas yéene di tënku ci ndigalul yàlla ci di ko jëf te ab lépp lu mu tere mu di ko sori loolu bu ko dee def yu bare bari bu xewee yàlla dana ko ca musal ay bokk na ci itam di wéeru ci yàlla subhanahu wa taala te mooy sabab lu lépp luy tax nga mën a war sa daamar ba wàccaat ko ci jàmm ak salaam nga di ko def te bokk na ci yooyu ñaan yi nga xam ne
yonent bi alayhi salaatu wassalaam santaane na ko. bari na lool ay xeeti ñaan yu ñu ci wax xam naa ku jóge fi bu la neexee mën ngaa dem seet ku la gën a jege mu laabire la ci, waaye bari na lool ay xeetu ñaan yoo xam ne booy war daamar ak booy nekk ci ab tukki moom ngay ñaane. yonent bi alayhi salaatu wassalaam am na fu mu waxee ne kuy génn ci këram daa di wax ne bismillahi tawakkaltu ala allahi laa hawla wala quwwata illa billah. nee na day baat yooyu kuy génne ci këram di tukki wax ko dafay am kàddu gu ko wax ne ko jubaleef na la ci aw yoon wu jub te fegaleef na la ci yoon wi lépp luy aw ay. kon loolu day ab junju la rek ci xeetu wax yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ci xeetu sabablu ci war ci sa daamar ak jàmm te wàccaat ak jàmm. waaye bokk na ci itam loo xam ne képp kuy war daamar war nga koy bàyyi xel, rawatina bu dee oto nga nemmiku oto bi ci boppam ba nga xam ne lépp jaar na yoon ci sa kem kàttan nag. bu dee fii day mel ne kon boo xasee am li ñuy wax visite technique day mel ne sab oto jaar na yoon. waaye loolu nag dégg naa ci fan yi ku ciy wax loo xam ne moom day mel ne am ko rek du doy, waaye yow yaa war a xoolal sa bopp sab oto bam leer na la ne li nga ci mën a xam daal lépp moom jaar na yoon. bokk na ci itam nag respecté wala jox gëdda maanaam li ñuy wax code de la route. li ñuy defar yoon wi li ñu rëdd ne kuy jaar ci yoon wi na nga sàmmoonteeg teggin yi, loola nga sàmmoonteeg moom bokk na ci lii taxa sabab maanaam bokk na ci sabablu dem ci jàmm ak wàccaat ak jàmm. te ñàkk koo jox gëddaam itam nag mën naa waral yu bari, te bari na sax nag yu ñu gis ci yoon wi yoo xam ne ñàkk a jox gëdda li ñuy wax code de la route moo koy waral. ndax léeg-léeg nga jaar ci tali bi gis yoo xam ne da ngay xam ne kii moom li muy def wax dëgg yàlla amul dara lu muy sàmmoonteel ci bëgg a dem ci jàmm ñibbiwaat ci jàmm. kon koo xam ne bëgg naa sàmmoonte code de la route boobu la ci Alaaji Fallu Mbàkke moom Cheikhul Xadim waxoon wax ju gàtt la waaye tënk na lu yaatoo yaatu nag. te mooy bu ne tàcc nga ne teg, bu ne yaay nga ne yow, bu ne tàcc nga ne tekk baat bu gàtt la waaye lu yaatu la nag. ndax bu ne tàcc mooy saa boo xamee ne am na lu dox sa digganteeg sa bët mën a gis lu sori, saa boo xamee ne am na lu dox sa digganteeg sab gis bu sori ca kanam mooy nee na tàcc. bu dee ay oto la yu fi rangaloo ba gisoo la sa kanam mbaa ba amoo foo jaar, bu dee day ngelaw ba gisoo, bu dee day taw, bu dee da nga nekk ci aw xur lu war a yéeg aw tund, yooyu yëpp mooy bu ne tàcc. saa boo xamee ne daal sa bët mënta seen lu sori ca sa kanam xamal ne moo nee na tàcc. la ca baax mooy nga def ndànk. te ku gis oto ak ni mu toll ak ni mu gaawee ak ni mu amee doole, la ca sa kanam seenoo ci dara ba noppi nga àttana daw xel yu metti, loolu mu kenn ku ne xam ne lu ne mën na caa juddu. ndax boo xasee ne xës ci dara te mën naa am maîtrise wala saytu ga war ci oto bi ba man koo teg ci yoon amut, boobaa mën naa jur yu baree bari. kon waxi sëriñ Fallu jooju mu wax ne bu ne tàcc nga ne tekk, képp ku yor daamar, waxuma ko yor oto dong de, képp lu ñuy tuddee daamar képp ku koy yor boo koy dawal war nga ko cee bàyyi xel. bu ko defee nag ci li xew moom muy xew-xew bii muy accident bi, lañ cay jàngee rek ñun ñëpp mooy gën a bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala, te xam ne nag ab dogalam saa bu ñëwee ci nit amut ku ko mën a saafara. te mbir mii ku ko jàng da nga xam ne coobare suñu borom rek moo ci ne. ndax niñ ko waxee de bu fekkee ne pono bu toj le ñaari oto yi daje, kenn ku ne xam ne suñu borom moo dogaloon ne ña cay ñàkk seen bakkan foofa la ni ñàkk seen bakkan ca anam googee la ni ñàkk seen bakkan.
bokk it bu ñuy fàtte ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañu ne bépp doomu aadama balaa ñëw àdduna bu nekkee ci biiru waajuram ci la suñ borom di bind kañ lay génn àdduna ak ci ban sabab lay génne àdduna bépp doomu aadama bu mu mën a doon ba mu nekkee ci biiru waajuram laata muy ñëw àdduna la suñ borom bindoon kañ lay génn àdduna ak ban sabab moo koy génne àdduna bu ko defee nag bu waxtu wam war a génn àdduna jotee kenn amut saafara kenn amut pexe mu mën a def ba loola du am yàlla moo wax ne kenn ku ne am na dig boo xam ne bu agsee duñ ca yeexe dara waaye duñ ko jiitoo dara itam saa bu dig bi agsee rek faw la suñu borom bindoon loola mooy am kon coobare suñu borom akub dogalam saa bu agsee ci ab jaam ñépp dañuy xam ne coobare suñu borom akub dogalam moo agsi borom waykat bi dafa waxoon ne wa man lam yamut bi sayfi maata bi gayrihi tanawaat al asbaabu wal mawtu waaxidu ku jaasi rayut leneen dana ko rey ndax jëmmi dee moom genn la sabab yi tax nit faatu mooy bari waaye dee gi moom genn la àpp bi benn la saa bu jotee rek kenn ku ne la suñ borom bindoon ne moo koy génne àdduna dana ñëw ci moom ak génnam àdduna taxaw mu génn àdduna kon loolu moom ñun ñëpp nañ ko ci bàyyiwaale xel xam ne ashariatu dafa nekk nii dogalu suñ borom nekk nii maanaam coobare sharia mooy liñ la sant ci def ay sabab liñ la sant ci jël say matuwaay lépp nga def ko waaye loola nag jote wut ak dara li nga xam ne moom la suñ borom namm moom la suñ borom bëgg a dogal ñaata yoon lañ fi gis oto yoo xam ne oto yu baax lañ mën nga ne oto yu bees ña ca nekk matukaay yu ñu war a jël nañ ko waaye teewut mbir day xew am ca ñàkk seen bakkan daal day fekk ne coobare suñ borom mooy demee noonu kon kay xanaa li nu war mooy ku waxtu wu nekk kenn ku nekk ci ñun xam ne ginnaaw ba waxtu wa ngay génn àdduna xamoo ko saa bu nekk dee ko bàyyi xel te di ko waajal te xam ne mën naa agsi ci waxtu wu nekk mën naa agsi ci waxtu wu nekk ak saa su ne ña ñàkk seen bakkan ca mbir mee day maa ngi yaakaar ne koo ci laajoon la doonoon xalaatam mooy doxi yitteem mu mat mu delluwaat këram waaye kenn ci xalaatu wu ci woon ne fee lay des doomu aadama nag dundam gépp noonu rek la demee yow da ngay dem nekk ci say yitte di dox ak a ñëw waaye xamoo nag suñ borom moom lan mooy ab dogalam kon loo man di dox foo man di nekk da ci bàyyiwaale xel yàlla subhanahu wa taala fexeel ba saa su nekk del nekk ci loo xam ne ba ñoo génn àdduna fekk la ca ku koy def rek bu génn àdduna ñëwee mën na laa bañ a bett ndax nag mu bett la moom mooy nga bañ koo waajal te yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu dénk bu baax ne aksiru na ngeen baril dee leen bari la fàttaliku génn àdduna dee leen bari la fàttaliku dee ndax nag ginnaaw ba mënta ñàkk agsi te faw day agsi boo ko dut baril loo koy fàttaliku mën naa tax nga nekk ci yeneen yoo xam ne bëggoo mu fekk la ca te ku nekk ci yenn yi ba mu fekk ko ca kat yàlla ñu ci yàlla musal yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm yàlla ñu yàlla defal barke ci suñu yëngatu yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fi ñu mën a nekk. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.